sëñ bi dafa nu bu wàccee kàddoom nu jàngaat kàddu sëriñ bi mu waxoon keroog te jotaay ba kon su ko defee nu teelu rek ñu jàng ko ci ndigal sëriñ bi ngir mu nekk mu duggaat ci yóbbalu sëñ bi waaye sëñ bi day mel ni sëñ Aliou Sow moom daa amaat geneen tawfeex nag ndax bi suñu borom mi dogale lim dogal ci Cheikh Abdoul Ahad mii daa bokk ci ñim njëkk a woo keroog réunion bañ te njëkk a def bisub dibéer la mbirum lañ ko defee maa def compte rendu ba xam naa loolu sëñ bi ko sagalee rek ndax ku ci laal moom du bokk ku ci laalut ndax bëggub sëñ bi ni nga ko waxee moo tax léegi ci biir loolu bi yàlla dogalee mboole mi noso ni mu nosoo sëñ Abdoul Ahad mii di jëwriñ ji ñoom ci seen baax ñuy jël ko tofal ko doon mu ñu toftal ko ci jëwriñ ji mu nekkul na foofee waaye nekk ci suñu biir te yow ngay léppam loolu foofu laa ciy yam ngay léppam kon léegi ngir nafaraat rek sëñ bi lam ñu dénkoon te mu doog li sëñ bi wax fii léegi ku déggoon fee te fekkee fii day mel ni benn kàddu ge mu duggaat ci yóbbal gi rek kon sëñ bi jotaay bi ñoo ngi ko defoon fanweeri fan ci rabiul awal di weeru gàmmu ci atum 1446 yemoon ak ñeent fan ci weeru octobre ci atum 2024 bii kon kàddu yi la Cheikh Ahmadou Mountakha yëkkati woon dafa wax alhamdulilahi rabbil alamin yéen seen taxawaay bii réew mépp ñoo war a wax alhamdulilahi rabbil alamin daane lii tawfeex ju rëy la ci yéen gën leen a sant yàlla bu baax ñun ñu ànd ak yéen santale leen yàlla door a dellu si sant sëriñ bi nag sax ci dàkk lii nag yitte ji taxawaay bii ngeen def yitte ju rëy ji ndax tawfeex ju rëy ju leen ko may ak coofeelug sëriñ Touba ak yitte sëriñ Touba ngeen boole yooyu yëpp muy taxawaay bu rëy ci liggéey bi ngeen def ko nii ngeen ko defee ne ko sëriñ Mouhamadou Lamine Ndiaye leeralee ci xasida gi mu doon jàng léegi gi mu doon jàng sànq nga xam ni loolu taarix lay doon loolu rëy na lool tey lu dal am xel la lu dolli suñu yaakaar la bu ma ko waxee saayir si laa ci jublu waaye sëriñ bi noppi na ci lépp dañoo am tawfeex rek mu teg ñu ca kaw yoon ba kon na ngeen sant yàlla bu baax yéen ñi am tawfeex ji nii ngeen ko jëfee ñu nit ñu ànd ko ak yéen sant leen yàlla mi ñu boole ak Serigne Touba di gën a yeesal suñuy cant sunu noo yëpp nañu ko jox Serigne bi santale ko noo yooyu dafa am zahir am baatin kon zahir si mooy nii ngeen ko defee ànd nag baatinu Serigne Touba ndax loolu pàgguteefu Serigne bi la ndax Serigne bi fàggul nañu lépp kon yéen bokk ngeen ci pàgguteefu Serigne Touba yi rawatina tawfeex ju rëy ji ngeen am ba tawfeex Serigne Touba yóbbu leen ngeen liggéey bu rafet bii bu mel nii ngeen liggéeyal Serigne bi loolu cant gu rëy la na ngeen sant bu baax a baax foofii taxawaay boobu bii soññ bu rëy la ci xol bu Serigne Touba nekk loolu mooy sunu yite jëpp Serigne bi rek la war a doon sunu xel yi sunu xol yi sunu yëngatu yi sunu dal yi lépp Serigne bi rek la war a doon loolu nag wane ngeen ko yéen ndax njabootu Serigne Touba gépp loolu moo war a doon seenub xëy loolu moo war a doon seenub ngont loolu mooy yittewoo Serigne bi rek di ko jéem a nekkal ci li mu bëgg di ko jéem a nekkal ci li mu nekkoon suñu kem kàttan di ko jéem a di ko jéem a bëggal rek lam bëggoon loolu mooy suñu wareef moom la ñu mën a feeñal suñu cant ci moom Serigne bi kon suñu yitte jëpp nañu ko delloo Serigne bi suñu kem kàttan nii ngeen ko defee nag leer na nañ waaj mii ngeen waajee fii ci pësteef ci yitte ju rëy ba jekk soobu yoon woowu ñu gàttandu leen ak tawfeexu Serigne Touba ni mu ko bëggee ngeen defee ko ni rek tawfeex gu rëy la
nee na moom sëriñ bi ni mu ko bëggee ñu defee ko ni rek tawfeex gu rëy la jóg gi rek nee na mooy tawfeex nee na jóg gi rek mooy tawfeex waaye ni ngeen ko defee nag tawfeex ju rëy la kon sant leen yàlla bu baax ñun ñu santale leen ànd ko ak yéen lii nag na doon soññe boo xam ni xol bu Serigne Touba nekk na ko def ab soññ ci boppam def itam jëpp muy Serigne Touba rawatina rawatina ñi ngeen xam ni am nañu tawfeex mën a jàng xaside yi kon nañu gën a fonk xaside yi ndax xaside yi rek la ñu am te xaside yi mooy sëriñ bi rek la ñu am soxlawu ñoo am leneen kon noonu rek la demee nañu sant yàlla bu baax te gën a soññ suñu bopp ci sëriñ bi moom dadaa wax kuy joxe na nga joxe lu baax kon nag nañu góorgóorlu ci suñu bopp ci suñu kem kattan loolu xéewal la rek loolu ku mu dëgg ci yow suñu borom moo lay gàttandu teete la kon nañu sant yàlla bu baax te góorgóorlu te waxtu bu nekk nañuy soññ suñu bopp ci xaside yi ñi yàlla def mu yomb leen nañu sant yàlla bu baax te ngooy ci bu baax xaside yi nañu ko def comme lekk ak naan waaw xaside nañu ko def comme lekk ak naan ñi nga xam ne yombu leen nañu am yéene ji rek te am positif bi tey jéem a xam nag waaw nee ñi nga xam ne yombu leen nañu am yéene ji rek te am positif bi tey jéem a xam nag na ma ko waxee woon rek am na kuréel gu ma waxoon ni ko xaside yi jar na jug jàngi xam-xam loolu sax tey dama ciy dolli benn rek jar na jóg jàngi xam-xam sunu borom gindi la nga am xam-xam bu rafet rawatina xam-xamu diine nga door a sóobu nag ci xaside yi foofu nag ngay tàmbalee jéem a xam sëriñ bi nee na ngay tàmbalee jéem a xam sëriñ bi jéem a dund sëriñ bi xam ngeen ne sëriñ bi ku ko dund jëmmi doomu aadama ngay doon taxaw nekk ci biir nit ñi waaye nee na jëmmi doomu aadama ngay doon taxaw nekk ci biir nit ñi waaye melaw malaaka ngay yor loolu nag yombul waaye nañu ko bëgg rek te jëm koo doon rek kon suñu borom dara tawu ko waaw comme suñu borom dara tawu ko te yërmandeem ji du jeex bu ñu góorlu woon rek mu gàttanuñu soobu ci yoonu Serigne Touba waaw soobu ñu ci yoonu Serigne Touba noonu rek la demee nañu ko yemale foofu jërë ngeen jëf